Kaana du bàyyi donc wute na trop ak ñoom liñ ko foog Kaana bi am na bac Kaana bi c'est un monteur à Evenprod Kaana bi mooy monter infidèle Kaana bi rappeur la donc pour man loolu noonu yëpp il faut que gars yi xam ne Kaana du bàyyi benn mentalité bu positif la donc maa ngi gis ay njablu ay Kaana du jàngi Kaana du def lii Kaana du def la mais boo jàngiwul tamit jéemal am xam-xam parce que pour man Kaana day am xam-xam Kaana day am si lu mu nekk quoi voilà. au-delà de tout pour terminer tey bëri na ñuy dingat série yi rôle yi alors tey lan mooy sa message par rapport ak tey ñooñu. waaw mais xam nga nit ki ku nekk ak sa gis-gis donc gars yi ñu ngi dingat lépp amul dara looy def te duñ ko dingat mais pour man balaa ngay dingat dara nga gëstu ko ba xam lan la carrément parce que bu fekkee infidèle la ñi ko doon dingat après ñoo mujj di seetaan parce que commencement bi aussi ni mu débuté gars yi xaw a dégg ay mooy trash ay scènes yoo xam ni voilà gars yi dingat ko mais fin bi xam nañ lenn lu si nekk jàngale rek moo si jublu woon gars yi donc loolu la rek ah voilà. Kaana naka lay dundee succès bi pour terminer. nice sant yàlla xam nga yombul nit ñi bëgg la donc bu la nit ñi bëggee da nga koy sante yàlla delloo leen ko defuñ dara lu war a mën a tax gars yi bëgguñu mais xam nga kontaan nañ ci trop franchement.